yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Auzu billahi mina sheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina sheytaani rajim rabbi auzu bika min hamazati sayatin wa auzu bika rabbi an yahduroon. alhamdulillahi wasalla abada ala lazi bihi lana alhuda abada seydina muhammadin wal ali wa sahbihi zawina walil wali. ginnaaw bi sante yàlla julli ci yonent bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di jiita suñu nuyoo beeg ziar bi sëriñ Muntaxal Basir di ñaan yàlla suñu borom gudda fanam ba lépp lu mën naan mu yeggale ko ànd ko ñun taalibe yëpp noonu tam lañ koy ñaanale maam say jëmbu Fall di ñaan yàlla suñu borom gudda fanam ba lépp lu mën naan mu yeggale ko ànd ko ñun taalibe yëpp noonu dañu nuyoo kilifa diine kilifa aada yi nekk ci réew mi yëpp ak ñëpp ñu bokkal réew mi di leen nuyu bu baax di leen ziar waaye di ndokkeelaat bu baax a baax rek jullit ñi ci weeru tedd yi nga xamante ne ñi ngi ci ba tey di fukki fan bi kon mën nañ ni moom fukki fan yu njëkk yi dem na li ci des moom bëreetul waaw nañ ko jaayante rek waaw jaayee ni buñ tappalee nañ jaayante rek yeggale dañuy bàyyi ba weeru ko jot rek ñu indi àdduna ordonnance teg nañ bàyyi loolu rek te jéem a woor weer yi rek moo tax li ci des te daje ci ngërëmu suñu borom lépp lu ñu woor yàlla na ko suñu borom nangu tey nag ñi ngi indi tey thème bi di zakaatu fitri di murum koor nag nekk loo xamante ni lu war ab jullit la ndax boo wooree ba weer wi mat dañuy aj sa koor fekk génne woo murum koor moomu sa koor duñ ko aji ndax kon bëri na ñoo xamante ni ñu ngi woo ba tey seen koor rek ci kaw di ajeeguñ ko ba tey li tax ñu aji sa koor nag mooy nga joxe murum koor moomu murum koor nag dañuy wax ni boo koy joxee da nga koy joxe lu ëpp ci li waa dëkk ba di dunde li waa dëkk bay dunde fii ci Sénégal nag mooy ceeb waaye nag li gën ci jamono ji mooy nga joxe ko xaalis te boo koy génne tamit nga génne ko ci ñaari fan avant julli gi wala boog buñ ne suba la julli gi ndax di nga gis koo xamante ne dina bëgg a nduggi waaye du am lu mu nduggee su fekkee jël nga xaalis boobu génne muurum koor moom jox ko dina tax moom dina ndugg te dina jagal julleem waaw te dina julli comme ni koo xamante ne noonu la ko suñu borom bëggee waaye tamit muurum koor nag da bépp sa doom yëpp da nga leen kaa war a génneel képp ko bokk sa njaboot da nga ko war a génneel boo ko mënee wax nañ ni la liir bi nga xamante ne dafa judd ci guddi gi sax dafa war a bokk ci muurum koor moom ndax njaayeen yu bëri dañuy fenetal bu léewi juddoo ñun ñuy werante ba daanaka génne bi sax day wees waaye dañuy sopp nag balaa ngaa dem julli ji nga génne muurum koor moomu ndax soo bàyyee ba julli ji ba ñëw doo am yoonu muurum koor waaye sarax lay doon te sarax ak muurum koor bokkuñu kon moo tax nañuy bàyyi xel bu baax a baax waaye tamit di xool ñi ñu koy jox bul fekk koo xamante ni daanaka waajal nag julleem ba julleem mat sëkk nga dem yëkkat di ko jox kon loolu du am sens li gën mooy nga jox ko koo xamante ni kat kii dooleem néew na waaye tamit boo ko joxul du mën a kii julleem boo kon nga dajale xaalis boobu yépp jox ko mooy gën te buñ koy kottu nag ndax boo mel ni am ku ma njaay rek Youssou Ndiaye compte xaalis ba mat sëkk jox ko ngay kott di xooloo ci wàññi naan li dafa bëri du ma ko jox diw nañuy joxe yoon wi te di ñaan tamit day ngërëm suñu borom murum koor daal ñëpp la war ku ko man ku ko mënul nag moom mën nañ la ko wàcce waaye koo xamante ne mën nga ko na nga koy wàcce di ko wàcce sa njër mais sa doom tey su fekkee dafa génn tukki sax booy génne murum koor moomu da nga ko cee war a booleel di ko génne waaye ndax dañu ne képp ku bokk sa njaboot bépp bopp boo xamante ni daal yow ci sa responsabilité nekk da nga leen a war a génne murum koor moomu kon tamit murum koor daal mooy tax sa koor mën a jag ginnaaw bi nga jaayantee ba woor weer ba mat sëkk ni nga xamante ne la ko suñu borom bëggee murum koor moomu nañ koy matale te tamit di xam naka lañ ko war a defee waaw ndax ñu bëri dañ ciy werante waaye nag noonu kese moo ci gën jamono ji mbas mi laal nañu bari borom kër yu bari bëgg nañoo bëggal seenu njaboot waaye amuñu nuñu leen di bëggalee waaye boo dindee yow mi sa àddee jooju dajale ko ba mat sëkk jox ko muurum koor dina tax dina bëgg waaye ak njabootam dina bëgg te xale yooyu di ca bëggee sax yow suñu borom mën na la cee gën a fulal defal la ci ay tawfeex yu bare nekk ubbeeku ci yow kon daal nañ koy jaayante di ko génn te bañ ko def sarax ndax boo bàyyee ba julli ji ba ñëw comme ni ñu ko waxee sànq sarax lay doon loolu na si ñëpp bàyyi xel te loolu lañ leen indi woon ci seen zakatul fitri te di muurum koor na ci ñëpp bàyyi xel rek ñaan yàlla tamit suñu borom def ñu koy fekk at yu bare ba li des yàlla nañu koy yeggale ak suñu teeyu bakkan waaye ak suñu noo xamante daal ngërëmu suñu borom lay doon di wàcce fi kàddu yi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban